Coucou, hello mes gars, mes amis, c'est Rita Paradis Massay Balago Farmaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita comme nu mu koy defee saa su ne tey nag may remercier Yves moom nga xamante ne mooy def guddi gi ca DTV ak Grif di remercier Ami Collé ñooñu nga xamante ne ñoo ma dalaloon ak xaritu Ami Collé bu jongoma boobu macha allah maa ngi leen di remercier bu baax di remercier Mbaye tamit di leen wax kontaan naa ci yéen démb ni ngeen ma dalalee accueillir ma tey nag sama vidéo dafay wax ba tey rek ci sénégalais yi balaa ngeen di def dara war ngeen xoolaat bu baax seen bopp nee naa la xaalis kenn warul jël ko di ko toroxal waxatuma jël xaalis ñandu ci doyatu la nga naan xaalis bi bu ma neexee ma day ci nee naa la yooyu wax yu vulgaire ci xaalis boo xamante ne xaalis tey ku mooy sutura la xaalis sutura dañ ko war a suturaal xaalis boo ko téyee sa waroo ko ñuux sa poos nii da nga ko war a jël rek daal di koy lem ba mu rafet rek dugal sa pochette wala nga denc ko fenn waaye jël xaalis di ko toroxal jël xaalis di ci ñandu nee naa man xaw ma ban monde la ñu nekk parce que bu fekkee da ngay delloo sa xel ci boo delloowul sa xel ci yàlla sax nga delloo sa xel ci ñi nga xamante ne ñoo tëdd hôpital amuñu lu ñu fajoo xaalis tere leen a faju yow nga jël xaalis dama yaakaar ne ñi nga xamante ne dañuy jël xaalis di ko foowe liggéeyuñu ko ndax xaalis nee naa la boo ko liggéeyee dang-dangi ca ba sonn rek di nga xam loo cay def rek lu dul jël ko di ca ñandu ak naan bu ma neexee sax ma day ci mooyu vulgaire yooyu nañu moytu di def yenn acte yi nit ñi sax di ko gis xale yi di ko seetaan ci internet bi rafetul te jaaduwul nañu rafetalaat jikko yi te xool bu baax li ñuy def parce que c'est pas nous mais ñi nga xamante ne ñoo ñuy seetaan ñi nga xamante ne ñoo ñuy copier ñi nga xamante ne ñoo ñuy roy ak ñi nga xamante ne rek ñooy jël suñu ay vidéo di ko xool nañuy rus ñooñu sax au moins bañ di def yenn yi xaalis dafa nekk loo xamante ne sutura la laaj sutura am na ñoo xam ne yor nañu ay milliards kenn xamul ne am nañu ay milliards mais yor xaalis di ko wane nii waxatuñu dara nga ne ci fin ñandu ci ça c'est honte te loolu africain kese ngay gis ñu di ko def der bu ñuul dañu war a sàmm suñu bopp sàmm suñu ay acte sàmm li nga xamante ne moom la ñuy def parce que bu ñu demee bay jël xaalis di ko toroxal ça c'est vraiment dommage quoi c'est vraiment benn acte boo xamante ne man rafetluwuma ko tu vois nga jël xaalis ñandu ci ñuy wax nga naan bu ma neexee ma day ci man xaalis dama ciy day c'est pas joli du lu rafet am na ñu tëdd hôpital tey xaalis moo leen teree faju yow bu fekkee da nga bari le lool bu amoo noo ko def wala bu fekkee ne da ngay jaay ne da nga am xaalis da ngay dem ci hôpitaux yi wala nga dem ci fi nga xamante ne ñu ngi fa yóbbu ay xale yoo xam ne amuñu yaay orphelinat yi nga daal di leen dimbali rek bu boobaa dinañ xam ne yow mi am nga xaalis wala nga dem ci hôpital yi nga xamante ne am na ñoo xam ne tey pour ñu def rajo rek moo leen tere def ko ndax amuñu xaalis pour def ko yow nga jël xaalis di ko toroxal nee naa xaalis du wax ku nekk li nga am yow la concerné ku nekk li nga yor yow la concerné wul kenn jarul kenn di wone li nga am ba di ci def naka sudul noonu nit ñi di ci teg seen bët rafetul te jaaduwul te naayisul nañu xoolaat bu baax li ñuy def bu ñu waree def lenn sax pour naqaral ci kenn sax nañu xool malade yi nga xamante ne ñoo tëdd ci hôpital yi nañu xool sax ci ñoom au moins mais jël xaalis na ci femp ñandu ñuy wax nga ciy wax ay wax yu vulgaire man c'est du jamais vu ça tey sama ay chroniqueur ci loolu la doon wax maa ngi remercier ñëpp I love you so much thank you